mbokk asalaamaaleykum ñu des fàtte ak yéen seen télévision nationale RTS jot leen xibaar yi fiiru sande ci suba ak léegi ci bopp xibaar yi dalub ndaw yi ngir nag di barab bi nga xam ne ñu gunge ndaw yi ngir soxali seen xam-xam nguur Sénégal fas yéene nag jàppale leen ca Tiwaawan dalal nañu jaww ñu dénk wàllub ndaw yi di jëm nag ci wàllub entrepreneur yu ndaw yi ca Ranérou ak Matam ANPEJ fas yéene nag jàppale ci ay jumtuwaay ngir nag ndaw yi soxali lépp la aju seen bi yëngu-yëngu ci wàllub càmm gi muy ñaareelu pàccu projet xeex lépp la aju ci wàllub mbëkk mi. ñu dem Vélingara di nag ab benn dëkk ci ñetti département yu wër diwaanu Kolda Vélingara nag boo koy seetlu nag ci turu pulaar weli di neex ngara di nga ñëw loolu nag nekk li nga xamante ne daf ñoo delloo rek ci teraanga gi nga xam ne am na ci dëkk boobu neex dund carte postale la ak Tidiane Cissé lay doon. mbokk yi. formation fekk nañ fi itamit ko fii ñu nekk nii di wax ab auditorium bi nga xamante ne xëy na mën na servir mën na jëriñ lu bëree bëri dugal nañu fi tamit sànq ci benn salle de danse pour permettre artistes yi nekk fii ndaw ñi nekk fii ci dëkk bi mun fi ñëw xëy na di fi def seen i répétition di fi entraîner wala di fi defee seen i production installation sportive yi aussi fekk nañ fi piscine. bërëb bi nag di yokk yaakaar ndaw yi am na pàcc yu bari. këru ndaw yi nag di dëggal politiku nguur gi nga xam ne daa bëgg ndaw yi gën a fonk seen bopp te bëgg seen réew. am na ay ndaw ñi nga xamante ne ci programme xëyu ndaw mi ñu ngi fi woon te ñooñu daanaka ñeenti weer a ngi nii dama may fàttali nekk loolu dama ko fi fekk nag janvier février mars avril fayeekuwuñu ñun dégg nañu loolu bu baax a baax dossier bi jël nañ ko ñu ngi def la situation. te bu soobee yàlla dinañu rendre compte de façon la plus fidèle suñuy jëwriñ ñi nga xamante ne te dinañoo ñoom incha allahu rabin ñun xam nañ ne que ñoom dinañu jox ay orientation ba indi ay saafara ci nu mu gën a gaawee ci situation boobu noonu ndaxte ndaw ñi yéen la ñu yaakaar yéen la ñuy xaar yéen a nekk au cœur de toutes les politiques publiques yi nga xamante ne moom lañ fi mën a nar a dérouler fii ci Sénégal ci juróomu at yi nga xamante ne moom lañ fi teg le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dinañu fexe bu ñu fi jógee le plus rapidement possible xool les modalités pratiques yi nga xamante ne moom la ñu nar a tëral pour mën a mettre la maison là fonctionnelle. këru ndaw bii nag du yàgg ñu ubbi ko fii ci Tiwaawan mu nar a nekk ab bërëb bu ndaw yépp nar a wane seen bopp. jërëjëf Anaïs li nga xam jëm na ci projet ndaw yi ca Ranérou ak Matam ANPEJ taxaw na rek ngir jàppale leen ci ay jumtuwaay ngir soxali seen yëngu-yëngu ci wàllub càmm gi bu ñaareelu pàccub projet ba nga xamante ne dafa xeex lépp la aju ci wàllub mbëkk mi ci bët gànnaaru réew mi Ibrahima Pabi Diédhiou. ñëwum délégation bu ANPEJ ak coopération espagnole fii si Matam ak Ranérou lu ko sabab mooy taxaw bu baax a baax ndaw ñi ci wàllum xëy. tey jii ginnaaw bu ñu amalee waxtaan ak ñoom jox nañ leen ay jumtukaay ngir ñu mën a tàmbale seen liggéey bi nu mu waree. phase bu njëkk bi lu mat juróom benn téeméer ay jeunes yoo xamante ne dañ leen fi formé woon ñu jël ci 39 yoo xamante dañ leen jox ay kit d'insertion jàppale leen aussi même ci xaalis pour ñu mën a doxal seen activité yoo xam ne nag ci wàllum mbéy la ci wàllum yar nag ci wàllum yar ginaar ci wàllum yar jën ci wàllum transformation produit yi nga xam ne secteur yi nga xam ne potentiel la secteur à fort potentiel yi nga xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi ci yooyu lañ leen jàppale. contribuer si li nga xam ne mooy auto emploi ndaw ñi donc si li si gën a am solo mooy liggéey bi bañ koy def tamit dafa topp benn procédure boo xam ne boo am solo la. fale si Ranérou lu ñu nemmeeku mooy ndaw yi ñu si gën a bëri bokkoon nañ si centre de formation professionnelle te ginnaaw bu ñu defee seen formation bi ñu daal di am dimbal ngir ñu mën a wéyal seen liggéey bi nu mu waree. ñun vraiment kontaan nañu trop parce que tey nii projet bi appuyé nañu au moins fukk ak ñaari jeunes boo xam ne jàng nañu centre bi. tey doté nañu ay matériel dans le cadre de leur projet am na ñoo xam ne dañuy choisir yarum xar ñoom jënd nañ leen xar jënd leen dund bi
jënd na ay matériels yi ndaw yoo xam ne moom mooy accompagner yooyu yëpp ñoo xam ne dañuy choisiroon tamit yaramu ginaar tamit ñoom tamit même chose. fii si diwaan zone nord maanaam Saint-Louis ba Matam waa ANPEJ jàppal nañ lu toll daanaka 40 ndaw ak benn ñoom ñëpp daanaka am nañ jumtukaay yu war ngir ñu mën a wéyal seen liggéey bi nu mu waree muy li nga xamante ne ñëpp ñoo ko rafetlu. jërëjëf Pape bi ñii nag mooy menuisier yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllub bant yi ca diwaanu Tambacounda ñoom nag ngir nag ñu daloo li jëm ci wàllub commande waa réew mi di ci 2014 ba ndege ni téeméer bu nekk fukk yi ak juróom sax mënuñu ko àgg loolu nekk nag ay jafe-jafe ba tax na nag tàggat nañu leen bu baax a baax ngir nag gën leen a doole. te xamul dara it neexut a dimbali. mais ndaw ñi fi toog ñii tey xam nañ dara tey te mooy kenn ku ci nekk am nga sa métier te ñii ñëpp tey ji nekk koo ci laajoon tey nekkoon ne su ma degal tey gaal gi wala nekk exigence boo xam ne baax na ndax dina préserver nos ressources naturelles. mais nag matériel lourd yooyu nag moom moo métti ba nga xam ne que ni kuy taaba di door daax nag munoo ko amal sa bopp loolu rek a tax mais sinon bu ñu amoon équipement yi nga xam ne que ni moom la ñu am léegi tey jox wax ni que ni Sénégal tey bougé na tey. te Sénégal nag damay faral di wax ni que ni ñi nekk ci minorité ñuy fay ko ci wàllu état moo gën a néew mais l'artisanat moo téye Sénégal te mais malheureusement nag sénégalais yi xamuñu valeur bi ñu am ci wàllu artisanat seen réew rawatina nag seen i ndaw réew. ndax mën nga leen former mais boo leen accompagner wu leen ñu formaliser wu dañu mën a am ci yenn marché yi te tey loolu xëy na mooy li nga xam ne moo leen gën a amal solo. mun a formaliser wu ba marché yi nga xam ne ñu ngi koy lancer au niveau national notamment la commande publique nationale ñoom ñu mun caa jot. centre d'incubation en menuiserie bois ñu taxawal ko ci digg dëkk bi fii ci diwaanu Tambacounda moom nag la ko tax a jóg mooy mu former ay ndaw ci li ñuy duppee formation initiale ak continue waaye tam mu tàggat ñi nga xam ne amoon nañ xam-xam ci wàllu menuiserie fii ci diwaan bu Tambacounda. jërëjëf Thioro Dieng bi nag ab ndajëb si wàllu projet buy gën a dooleel nag jigéen ñi nga xam ne ña nga dëkkee ca Medina Yoro Fula ngir nag ñu mën am xam-xamu taw ca fa ñuy naseek fa ñuy noccee loolu nag taxaw nañu projet bi nga xamante ne rek moo leen di gën a dooleel Mariama Bangoura. ay projet yi nga xamante ne tuddee nañ leen si pël xabbondiral fi heptaare rewɓe dimanguwe bamtaare rewɓe lancé nañ leen fële ca Kolda. ay projet la yi nga xamante ne li leen tax a jóg mooy jigéen yi ak ndaw yi jigéen yi ñu mën a moom seen bopp mu ngi ñëw si waxtu bi nga xamante ne téeméer jigéen boo jël juróom benn fukk ak juróom ñeent ñu ngi dund si ay ménage yi nga xamante ne seen loxo jotul seen gannaaw. ñu def benn saytu ñu gis ne ci fukk ak ñaar communes yi ñu bëgg intervenir ak postes yi disponible jigéen ñi boo jëlee fukk bu nekk ñaar wala ñetti poste lañ ci occupé la maanaam vraiment bokkuñ ci ñiy dogal nit ki nag bu bokkul ci kii dogal dana fekk ne fu ñu dogalee su nekk amu fa kaddu li ñuy dogal même bu dee ci moom la jëm xëy na mën na ko amal ñàkk amal njeexital looloo waral ñu taxaw tëgg projet bi. boo seetee li ñuy naan violence ñu jëmale ci jigéen ñi ñuy teg métit ñuy teg jigéen ñi buñ demee constat bi wane na que ci région Kolda de manière générale yooyu ñu ngi xew fi ba léegi boo demee dans le département de Médina Yoro Foulah particulièrement ci commune yi ñu wax ni loolu tamit problématique la foofu et donc yaakaaruñu ne nit jigéen mën na vivre dignement tant que ñu ngi koy teg métital yooyu donc métital yooyu lañ jóg pour jéem a xool ñun du ñun kese mais ak acteurs yëpp xool nan lañ ko mën a jëlee fi wala améliorer ko wàññi ko bu baax a baax ba jigéen mën a bu taxawee sentir na que jigéen la du am benn kersa du am benn complexe parce que yooyu noonu mooy déteindre ci jëfinam ak confiance bi mu nar a am ci boppam quoi. autorité bi nag kontaan loolu si lancement yi les projets ndaxte dafa seetlu ne que jigéen yi ak xale jigéen yi Kolda yi dañuy jànkonte ay jafe-jafe yu mag ngir mën a taxaw seen place. te jigéen ñi waruñu nekk gannaaw waruñu leen beddi donc tout le temps da ciy baax ñu leen di accompagner di leen encadrer di leen former wane ne am nañ taxawaay bu mat sëkk bu ñu war a jouer ci société bi donc ñu ngi am yaakaar bu baax a baax ne projet bi dina am ay njeexital yu am solo fii ak 2025 yàlla nañ ci yàlla bàyyi ñu fekk ñun ñëpp. yi les projets ñi ko financé mooy agence espagnole de coopération internationale pour le développement AECID si lu toll 800 millions si suñu koppar.
ñëw na nag si waxtum si xalaat ki nga xamante ne moom mooy présidente régional conseil des femmes COSEF. nañu yaakaar bu doye nag yaakaar bu rëy ci projet bi macha allah am nañu yaakaar ne projet bi dina dox parce que boo xoolee Kolda fi mu jógee ak ñu egg si tey jii yéen ñii di ay journalistes xam ngeen ci dara. département bu Kolda ak yile commune Bodian Buruko Fafakuru Koulinto Ndorna ñu bokk ci département bu Médina Yoro Fula ñoom nag la ñu ciblé ci wàllu projet bi. jërëjëf Mariama Bangoura ay bureau yi nga xamante ne rek dañu fay déglu yenn jigéen yi nga xamante ne rek dañ leen di fitnaal muy nag barab yi nga xamante ne waa MCA Sénégal ñoom ñoo ko taxawal ngir na gën a dooleel jigéen waaye gën a nag dindi fi lépp la aju ci wàllu ñàkk ñetti bureau dinañ leen ubbi benn ci Grand Yoff lay doon benn ba Tëngéej benn bi Sicap Diamaguène Sicap bi nga xamante ne moom ubbi nañu ko ba noppi plainte ci fi nga xamante ne mooy bureau d'écoute. képp koo xam ne soit da ngay liggéey si projet yi nga xam ne moo nekk si MCA wala da nga dëkk si gox yi jege projet yi soo amee loo xam ne daf la naqari mu dellu si façon bi ngay liggéeyee xëy na sa payoor wala condition yi ngay liggéeyee wala mu am xeetu métital yoo xam ne da nga ko fay dund mu nekk wàllu viol wala harcèlement yow processus bi yow la fi nekkal donc soo amee lu la metti mën nga ñëw si li nga xam ne mooy bureau d'écoute yi nga ñaxtu ko fa. képp koo xamante ne tamit gis nga yenn ñaawteef yi war nga mën a déposer plainte bi nag buñ ko déposer nag day am fu mu war a jaar fu mel ni DJPPA ba fi nga xamante ne foofu lañ koy traité. boo fa demee di nga fa fekk ay ndaw yu xarañ yoo xam ne dañ leen tàggat lii rek lañ mën dinañ la déglu dalal la te lépp loo xam ne moom nga soxla pour sa plainte ñu jël ko en charge noonu dinañ ko def donc dinañ la enregistrer dinañ xool ban xeetu ñaxtu nga am dinañ def aussi ay gëstu dinañ laaj ay laaj ba mu am information yu doy ñu doog a xool ban taxawu la plaignant boobu soxla ñu mun ko taxawul bu nekkee loo xam ne dañ koy négocier def ay médiation ñu def ko bu nekkee loo xam ne aussi dafa soxla ñu dugal si wàllu yoon ñooñu aussi ñu boole leen si. li nga xamante ne moom dañ ko teg ngir mu xeex ñaawteef yooyu nag moom dafa gis ni direction de la justice de proximité et de promotion de l'accès au droit nekk na partenaire stratégique boo xamante ne mën nañ liggéey ak moom nag mu am benn mission bu am solo ngir gunge li nga xamante ne mooy direction genre et inclusion sociale bu MCA Sénégal ci wàllu xeex ñaawteef yi nga xamante ne mën nañ ko amee ci biir projet bi. am na ci ay situation yoo xam ni wax nañu ko lu nekk ay violence basée sur le genre nekk ay viol wala nekk ay harcèlement wala yooyu nga xam ni yooyu ay violation loi pénale bi la loolu ñun li ñu mën a def mooy informer procureur de la République parce que loolu yoon moo ñu ko sant bu ñu gisee délit wala crime boo xam dañ ko commettre ñun dañoo am obligation ñu informer procureur de la République donc bureau d'écoute yi dina mën a dimbali ñu ñëw ci ñoom ñu lijjanti seen mbir mais de façon gratuite kenn du fay dara fii ci maison de justice te it mun naa nekk loo xam ne lu gaaw lay doon. ñu daal di fàttali ni projet transport d'énergie nekk na programme bu am solo boo xamante ne MCA Sénégal ñaar moo koy tëral mu mel nii nag day transporter lii di énergie fële kunun ba ci biir Dakar waaye nag dañ koy jaarale ci suuf si wala ci biir géej gi. am na solo Moussa Mané ci diwaanu Tambacounda kuréel gi nga xamante ñoom ñooy daloo lépp la aju ci wàllub jiw ji ñoom nag samp nañu leen ci diwaan ba ci département bi ak ci commune bi ñoom leen nag dénk bokk na ci rek ñu saytu lépp lu aju ci wàllub liggéey bi ak te di ko topp ñu ànd si ak Coro Dieng. campagne agricole 2024-2025 ci Tambacounda taxawal nañu commission de réception ak distribution bu intrants agricoles yi. mën nañ jàpp ca bopp ba mi ngi am ki nga xam ne mooy gouverneur mooy président commission bi vice-président du commandant légion est de la gendarmerie secrétaire général bu commission bi mooy directeur régional du développement rural. président commission yi toujours sous-préfet la doon nekk au niveau des arrondissements préfet au niveau département gouverneur au niveau région ñu ci doon toftal maire yi. ñu indi nag service agriculture moo doon assurer toujours secrétariat mais ren coppite bi ñu ci indi mooy force de défense et de sécurité ñoom ñooy nekk premier adjoint ñoom ñooy topp juste ci autorité administrative yi te jàpp nañ ne comme commission yi fa doon teew ay commission bénévole la woon da doon tax ne que yow mi nekk bénévole ñëw di représenter boo amee soxla rek da ngay jóg dem defi sa soxla mais force de défense et de sécurité ñoom ñëpp xam nañu ñoom seen taxawaay ak seen farlu ci liggéey bu ñu leen defee ci commission bi en tant que vice-président jàpp nañ ne que ñoom ak lu mënti xew ñoom dinañ toog fekke mbir yëpp. beneen coppite bu am solo bu nga xam ne mën nañ ko wàññi ren
lii nga xamante ni moo jëm ci wàllu intrant yi appel d'offre la ñu lancé. engrais gerte bi boo gisee ni ñu ko wàññee dafa am na solo trop parce que daaw fi ñu doon jaayee saak bi 2 junni ren ñu ngi koy jaayee 1 junni ak 2 téeméer. engrais mboq mi aussi muy triple 15 bi daaw bi ñu ko doon jaayee 2 junni ak 5 téeméer ren ñaari junni la. c'est valable pour engrais mil bi c'est valable pour yeneen xeetu engrais yëpp ak urée parce que urée moom presque daanaka dañ koy def ci xeetu mbéy yëpp boobu aussi daaw ñu ngi ko doon jaayee sac bi 2 junni ak 5 téeméer ren 2 junni la parce que loolu lu muy firndeel mooy que niñ ko wàññee dina jox nit ñi possibilité ñu mën a yokk seen engrais donc yokk seen engrais yokk li ñu doon béy. ku bëgg a assurer li ñu daan sécurité alimentaire pour que nit ñi mën a am seeni indépendance ci wàllu dund il faut nga jàppale béy bi ak sàmm bi jàppale béy bi ak sàmm bi bokk na ci wàññi njëgu intrant yi c'est extrêmement important di double à la moitié donc loolu lu am solo la jàppale aussi sol bi maanaam fu ñuy béyee fexe ba mu suuf si dundaat mën a joxe lu mu mën a luñ ko ji. wàllu jiwu yi mën nañu wax ni ñi ngi xaar quantité bu am solo ñu réceptionné ko fii ci diwaanu Tambacounda loolee dina tax ñu yokk li nga xamante ni moom la ñuy béy ci suuf si waaye itam ful li nga xamante ni moo jëm ci wàllu production lépp lu jëm ci wàllu li nga xam mooy gerte céréales ak yeneen yu ni mel. ren dañoo bëgg li ñu defoon daaw ñu def lu ko ëpp ci wàll yëpp moo tax nag engagement boobu ñun kii boobu la ñu sas ci loolu la ñu nekk. que xam nga opérateur yi daanaka ñoom ñoo yor campagne bi. ni mooy mboq ci Sénégal oriental joxoon nañu bopp bu baax lii nga xamante ni mooy jiw yi ñuy duppee hybride yooyee nag la taxoon nag ñu koy utiliser bokk na ci mu ful yokk bu baax lépp lu nga xamante ni bokk na ci wàllu production rawatina ci li nga xamante ni mooy mboq. jërëjëf Thioro Dieng gëstu bi am na solo Primo Ndiala sant ci wàllu ndox mi waa FAO ñoom ñoo ko gàddu institution bi nga xamante ne rek mi ngi raw gàddu gi ci kanamu fukki candidature li ko war a bokk na ci rek laal yu yees yi nga xamante ni nañ ci wàllu investissement ci wàllu ndox mi muy nag prix bi nga xam dañuy delloo njukkal bu baax a baax fi nekkoon buuru Maroc de Hassan II ngir nu mu dugalee loxoom ci daloo ndox mu sell bi foofu ca Maroc Lamine Touré. kuréel bu ñu duppee FAO moo daal di wuutu organisation de mise en valeur du fleuve Sénégal ci prix bi nga xam ne moom la ñu joxe ci édition bu ne yor lii di ndox mi ak équipement ñoom nag ñëw nañu jiite li nga xam ne moo di délégation bu Maroc fii ci Bali moo di kon lu am solo ci taxawaayu réew boobule ci li nga xam ne moo di gestion ndox mi prix bi nag léegi jóge na ci $100,000 jëm ci $500,000 moo di ab initiative bu am solo boo xam ne dafay encourager bépp organisation ak état yi ngir ñu gën a farlu bu baax a baax ci li nga xam ne moo di gestion ndox mi loolu nag dafa jaar ci ay investissement yu am solo yoo xam ne dina tax ba askan wi mën ci jot ci anam bu yomb. jërëjëf Lamine Touré léegi nag ñu dem ci rubrique découverte wane la leen ab dëkk bu ñu naan Vélingara bokk ci ñetti département yu nekk ci diwaanu Kolda. département bi am na lu mot fukki ak ñeent ci ay commune te it bu ñu sukkandikoo ci ANSD population bi ñu koy xayma ci 406 000 habitants ci atum 2023. Vélingara dafa bëgg gan d'abord joolaa yi wolof yi pël yi séeréer yi ñëpp a gis seen bopp fi ku nekk day sant boppam. fii ci Vélingara ñi nga xamante ni ñooy pël yi ñoo fi ëpp waaye it am na yeneen xeet ñi fi dëkk te ñoom ñëpp jàmm ak salaam lañ dëkkee moo tax li nga xamante ni moom moo di cosaan ak aada am fi doole lool. ku fi ñëw dina mun dalal nga mën a say activité loolu bokk na ci li tax suñu luuma jawbe bi doon luuma bu gën a mag fii ci sous région bi te nit ñi moom dañuy jëmalante bu baax a baax dafa am solidarité boo xam ne bii vraiment jéggi na dayo ci wàllum koom-koom lii nga xamante ni moom moo di càmm gi ak mbay mi ñoo fi ëpp doole teg ci nag lii nga xamante ni moom moo di njënd bi ak njaay bi. fii koo gis mu yor tool am na nag koo gis mu am nag am na tool. te Vélingara mu ngi yor benn luuma boo xam ne bu gën a rëy ci sous région bi mooy jawbe bu ñu seetee tam luuma bu ci topp mooy manda. am nañu maanaam banaanare yu gën a rëy ci Sénégal. lieu de béy la fii moom béy mooy nekk ci économie moo jiitu ak commerce bi bu baax sax day taw
parce qu'on a 3 mois de pluie te ay pluie intense la moo tax may profité occasion yal na yàlla yóbbu ñu si jàmm mu nekk vraiment taw boo xam ne day sedd bara dara ba ñu yàqu ci wàllum diine bi itam mën nañ wax ni ko ci biir département bu Vélingara la ñuy amal